seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman kasira wa baad. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. yéen bokki al ibada wal xidma maa ngi leen di nuyu di leen siyaara. as ndongo su ndaw su gën a tuut ci seeni ndongo moo leen di nuyu di leen siyaara yéen ñëpp di leen ñaanal jàmm fu ngeen mën a toll, di leen baal waxaat itam di leen baal. yàlla mi nga xam ne yërmandeem ak njëgalam moo gën a yaatu suñuy njuumteeg suñuy rëcc-rëcc ak suñuy bakkaar, yàlla na ko soob ca coobareem ju màgg ja mu tàbbal na ñun ñëpp ci biir te tàbbal leen ci. yàlla na ko soob mu tàbbalal nu ca suñu way daw lu jiitu barsax te di julit ci barkeeb yonenteem ba féeru madinatul munawara sallallahu alayhi wa sallam. ginnaaw bu ñu sant yàlla, suñu wakaalu tey li ko waral mooy lii ma gis gone Tuuba di ko def te warut, jaaduwut, jékkut. li ko waral nag mooy sëriñ bi ñu wax yàlla la de moom tegutoon boppam yàlla itam buur la boo xam ne laa rabba siwa. képp kuñ joxañ ne diw yàlla la, ka wax loola xamut kam joxañ waaye xamut yàlla. képp ku fa baaraamam joxañ ne diw yàlla la, yow ma nga joxañ, yow ma joxañ ka nga joxañ xamoo ko, waaye yàlla it xamoo ko. ndax boo xaman yàlla doo ko nangoo gam-gam le kenn ki nga wax ne yàlla la it soo ko xaman doone yàlla la. ndax sëriñ bi de moom ci ay jëfam ak i waxam ak i mbindam gisuñu fenn mu jàngale fenn mbaa mu bind fenn teg boppam yàlla. moom abdullahi wa xadimu rasuli sallallahu alayhi wa sallam loolu la tegoon boppam te loolu la itam. waaye jiñ gi ñu koy jiñ yàlla de teguut ci yoon de. li ko waral nag mooy léegi la woon daa woon ni ndax la tax la woon daa woon ni du mën a ñëpp la de, waaye njàngum xam-xam dafay bëgg a jeex ci adduna bi ci Sénégal rek. tërbiya yi dafa mel ni dafay bëgg a jeex. loolu moo waral yii ngeen di gis ci mbedd mi di am ne ba tërbiya di am, jàng alxuraan ba mokkal ko, dem jàngi xam-xam di am, yii daaw leen ko gis. lépp lu ngeen gis ci mbedd te teguwut ci yoon da ngeen xam ne ak ñàkk a xam rek a kolaltaay. waaye ñi ñu yar jàngal leen du ngeen leen gis mukk ci mbedd ñuy def lii ñuy def. rëq-rëq bi daal moom loo mën a dégg foofu rek la mbanjaxaan bi nekk. lépp lu ngeen gis ay gone nekk ci mbedd, moo xam Tuuba la moo xam fu du Tuuba, ñuy def naka sudut noonu, da ngeen xam ne ab yar néew fa, ay teggi néew fa, jàng ba dañu réer néew fa. ndax ñett yooyu fu ñu ànde, xamu ànd ci moom bu defee la muy def dana defu, su waxee la muy wax dana waxu. waaye daal yàlla daal moom ëpp naa wutal morom de. ndax ci téeréem de moom moo addul boppam wax ne baada a'uudu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim inna allaha la yaghfiru an yusraka bih wa yaghfiru ma duna salika liman yasha wa man yushrik billahi. daf ko baamu ñaari yoon fii mu ne faqad dalla dalalan ba'ida, am fu ne am foo xam ne dafa wax ne faqad iftara isman azima. mu ne bàkkaar yi ngeen di def te nangu ko tuub, boo ci xam ne du wutal ma moroom, bu ko borom tuubee ma tuubal ko ma jégal ko. waaye boo ci xam ne wutal ma moroom la, ka def loola bii mu ne réer goo xam ne sori na dëgg. bi ci des mu ne sos na loo xam ne maanaam bakkaaru fen la te bu màgg a màgg la
loolu nag moo ko addu ci téeréem moo tax jar nay moytandiku bu baax diw yàlla la yàlla nanu ci yàlla musal te musal ci bépp jullit boo xam ne ragal nga bokkaale sëriñ bi de moom day jàpp tegutoon boppam yàlla de jaamu bu yàlla buy liggéeyal ab yonenteem sallallahu alayhi wa sallam dadi nag sëriñ bi ci boppam it maanaa li mu doon moom te yàlla def ko ñu bari dañ koo waroon a xam te ñu bari xamuñu ko ndax moom dafa wax ne barra ani minal wara baaxil xadim allamahum bi annani abdul xadim bi yàlla bindee fii ba noppi ne daf maa sepp ci seen biir teg ma fee kon li muy tekki mooy yëmut ak bindee fii moom loolu moom ku ko nangu moo am ko nanguwul moom waaye ne bi ma seppee teg ma fee ba noppi ne xamal na leen ne man day jaam laa boo xam ne damay liggéeyee yonte bi fu ma toll te tur woowu lu mu gëmoon la te bëggu ko te sopp kon nag tur woowu gëmo ginnaaw moom la bëggoon gëm ko te sopp ko képp ku ko wooyee weneen tur day wudut woowu tooñ nga yàlla tooñ nga bi yonenteem te tooñ nga ko moom abdullahi wa xadimu rasuli sallallahu alayhi wa sallam yoonu murit nag yoon la woo xam ne ku ci aw te aw ca nang ca war a awe incha allah fa gaa yu baax yi àggoon danga fa àgg koo ci xam ne nag yaa ngi ci te ni nga ci nekke topp sa bakkan ak topp seytaane rek nga ci nekke ak àgg moom bu ko yaakaar te bokk yi àgg jafe na lool yàlla na ko yàlla defal waaye lu jafe la sëriñ bi de moom képp ku ngeen gis mu ne ci yoonam topp ko yaakaar ko te ne ciy caaxaan maanaam sax li mu bëgg a wax mooy ku ngeen gis mu ne ci yoonu murid laa ne waaye ci caaxaan la ne kooku naxut kenn boppam lay nax ndax Sëñ Tuubaa moom du ànd ak kenn ci caaxaan dëgg de ndax ci mag ñi jonjoo woon ak ñoom am na ñu ma dégg ñu nettali ne moom ci boppam mos naa wax ne képp koo xam ne ñëw nga jox ma sa bopp doxale ma sa diggante ak yonente bi may sa jëwriñ yàlla dogal bi nga defee loolu ba noppi nag nga delluwaat nag topp sa bànneexu bakkan mbaa nga yaakaar ne boo defee loolu ba noppi dangaa war a nekk ci di def lu la neex ak wax lu la neex nee na nga seeti beneen sëriñ nga jox sa bopp ndax Ahmadu moom amut sañ-sañu lu ko neex def lu ko neex wax moom foofu la nekk ku bëgg doon murid nag foofu may nekk waaye diw yàlla la daal moom lu ñu war a jóg la bokk yàlla mun waram de diw yàlla la lu ñu war a bàyyi la yàlla du ko ñuy gam-gamle du ko ñuy dendale du ko ñuy tëkkale wahdahu la sharika la kon nag lii de ñi nga xam ne seen kàddu kawe na te buñ waxee ñëpp dinañ dégg war nañ cee teel a jóg saafara ko de balaa bi loxo comme ni sëñ bi wax léegi de yàlla amul moroom de nekk ci yoonu murid nag di def mbaa ngay wax loo xam ne wóor na la ne ka soson yoon wi bu ñëwoon la ngay def bu dee jëf da nga ko bàyyi bu dee wax da nga ko bàyyi loolu lu jar a seet mu la gën daal mooy say jëf ak say wax ka soson yoon wi moom bu ñëwoon fekk la ngay jëf mbaa mu fekk la ngay wax mu ne xaaka sa loolu daal la murid war a xinte woo waaye nekk ci loo xam ne moom ki soson yoon wi bu ñëwoon bu dee jëf nga bàyyi la nga doon def bu dee wax nga bàyyi la nga doon wax loolu moom ëpp na te it képp ku di murid te yaakaar sëñ bi moom yàlla na la yàlla musal ci jëf joo xam ne bu sëriñ bi dellusiwaatoon fekk nga koy jëf du ci ànd ak yow yàlla na la musal ci wax joo xam ne bu sëriñ bi ñëwoon du ci ànd ak yow yàlla na nu ci yàlla musal te musal leen ci jërë ngeen jëfati wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu